tànn na juróom ñooñu ci yonent yi mu doyloo seeni tur bàyyi ñeente des kooku ak junj la te ko xelu bu ñu ko junjee rek mu dégg lañu ko wax yàlla tudd na leen sëriñ bi tudd na leen ci ak xasida sëriñ Tuubaa tudd na juróom ñooñ ci xasida boo xam ni xasida bi xasida tu durar yàlla tudd nee na wurus la mu tuddee ko tuhfatul mutadarrihiina fii tawassuli bi asmaa'il mufaddiliin sëriñ bi tudd na ci ñooñu juróom ñooñu rek la ca tudd xasida ga nag matul ba nee na wakiilu la waaw xasida ga wakiilu la tudd tuhfatul mutadarrihiina fii tawassuli bi asmaa'il mufaddiliina ndax sëriñ Tuubaa xasida bu mu liggéey ci aaya alxuraan la ko teg wala mu teg ko ci turu yàlla wala mu roof ko ci leneen loo xam ni secret ay saar la wala mu roof ko ci wenn araf ci araf ya nga xam ne ci arafi alxuraan la mbóot mooma nag lay doxe boo ko dee jàng yaa ngi jàng alxuraan boo ko dee jàng yaa ngi julli ci yonent bi boo ko dee jàng yaa ngi màggal yàlla yaa ngi koy tagg-tagg wu rafet yaa ngi ñaan say ñaan bu ñu nungu ndax nee na man sëriñ Tuubaa lépp lu ma bind tolluwul ci ñaan bu ñu nungu ba noppi la ne boo koy firee bul firi mukk fee du maanum du ay neel am na ba noppi rek nee na loolu moo waral sax yéen taalibe yépp ma digal leen ngeen di ubbi ko alhamdulillahi rabbil alamin seenu julli ndax lu ko waral man li ma doon wut lépp daa koo am doon min jay sasin li bal sasin awaytu fillahi wa rasuli ma nawaytu nee na li dara ci bal sasin ba li dara ci sasin ba bal sasin li ma doon wut ci yàlla lépp am naa ko ba noppi moo tax bu leen ubbi ko mukk bismillahi rahmani rahim na ngeen di ubbi ko alhamdulillahi rabbil alamin ndax ku am li nga doon wut ba noppi da ngaa war di sant waaye waroo toll ci ñaan man jàll naa ñaan fa yàgg làkk naa samay may sëriñ bi wax ci xasida ngi ni tuhfatul mutadarrihiina la ko tuddee fii tawassuli bi asmaa'il mufaddiliin mu tuddee ko loof laayu jaam bu lot ba ñëw di toroxlu bëgg a dem ci yàlla mi nga xam ne du tële dara ngir mu dimbali ko mu war a jaar nag ci jokku ci turu ñu baax ña nga xam ni yàlla nangu na seenu baax ngir yàlla rus ko ci turu baaxu ñooña ba defal ko la mu doon sàkku ci yàlla sëriñ bi nag yéen mënu leen ko man maa ko man yéen xamu leen ko man maa ko xam yéen seen làmmiñ barkeelul man naa barkeelu làmmiñ ndax làmmiñ wu tilim ak i bàkkaar yàlla dégluwul koo ko ñaan man mi bàkkaar loolu fen loolu mu ko fen nag naa leen ràbbal ci wakiilu xasida goo xam ni bu ngeen ko jàngee rek seeni aajo fajo seeni bon tàggoo yéen seeni baax yokku ngeen mucc àdduna mucc àllaaxira moo tax ma tudde ko tuhfatul mutadarrihiina noof laayu woy torox lu ñëw mun na faay woy torox lu ñëw fi tawassuli ci jokku bi asmaa'il mufaddiliina maanaam ci turu ñu baaxal la mu ne xaala badama basmala wa hamdala wa sala ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu sëriñ bi tuddee yàlla wax bismillahi rahmaani rahim wax alhamdulillahi rabbil alamin wax wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim ba mu waxee loolu ba noppi nag la dugg ci xasida ga ndax lu tax mu wax bismillahi rahmaani rahim jëpp wala jëpp wax bu fekkee ubbi ko wuñu ko bismillahi rahmaani rahim nee na jooju jëf manqué na nee na gis naa loolu ci teddi si yonent bi waaye lu tax nag jëfandikoo wu moo ko ci julli kooku mbir la moo xëy fa ma ko jëli yéen jotewu leen fa man maa ngi ko jëlee ci adratu xut nee na fa diwaanu mulk ak malakoot mais jëlawul mahfuus laa toxale ni sama may sotti na moo tax julli gi nga xam ni day farata ju ñu jox yonent bi dara du ci dolli ko dara du ci wàññiku nee na ginnaaw bas malatu bi ngir di ca ñaan la woon te la ma ca doon ñaan am naa ko ba noppi moo tax bokkatul man sama julli ci alhamdulilah daloo waaye bu dee xasida nag dara leen ko ci bismillah rahmaan rahim ndax aw tagg la mu ni bismillah rahmaan rahim ba noppi wax alhamdulilahi rabbil alamin muy tagg wu rafet mu ni wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim lu tax julli ci yonent bi mu ni adduwaahu bahda salaati ala nabii la yuraddu ñaan boo xam ni salaatu ala nabi da koo jiitu topp ko nee na yàlla du révisé ñaan kooku da koy nungu booy bëgg a ñaan nga julli ci yonent bi boo ñaanee ba noppi nga julli ci yonent bi sëriñ bi nee na ñaan googu yàlla dina ko nungu ci barke yonent bi ndax yonent bi moo wax ni tawassulu bi jaayi fa inna jaayi inda rabbi azim alquran ni walaw annahum yasalamu anfusahum jaahuka fastaxfirullah wastaxfara lahum rasulu la wajadullaha tawaban rahima ne ñaar yooyu kon ginnaaw alquran a ko wax yonent bi dëggal ko te mu ni waaye te fa anil hawee du waxee bakkanam du waxee bànneexam lu mu wax yàlla moo ko wax mu wax ko yàlla wax ko ne ci ñaari wax yooyu laa sukkandikoo moo tax ma jaar ci turu yàlla tagg ko ba noppi jaar ci julli ci yonent boobu ngir nag sukkandikoo ko ci ndigal loolu door a dugg ci ñaan kon ñaan gi ñaan bu ñu nangu la nee na boo jàngee tuufat ba mu jeex xaalalal say loxo rek sa aajo fajo
mu ne rabbi bi nooyin wa bi ibrahima li fir hunubi wa kini rajima wa kun bi musa wa bi jaayi isa waqa yani dunya wa ukhra busha wa bi muhammad rasulillahi alayhi khairu salawatillahi juma alim li imana qasaba lislam wal isana bi hurmati siddiq wal faruq jutli bil ikhlas wa tawfiq bi aqi usman aqi nuri wa bi ali wa ali shiktayn abli fi dunya wa ukhra wa amur wal ghulu wal masaya illa am zakara sittan wa sittina min asma'il khiyar al abrar sëriñ bi def na lu rëy ci xasida bi def na ci lu kiimaane loolu kat dama fee jaar rek waaye nag yëgguma ci li ma tax a jóg dama lay won ni rek Serigne Touba moo réew liggéey Serigne Touba moo mën a dimbali ku làqu ci moom loolu rek laa lay won waaye yëgguma man fi ma tax a jóg nag déedéet bokkaguma la dara nag dama lay won rek Serigne bi li mu la defal ba noppi door a yegg ci li mu def moom nag li mu la defal rek ci laa toll waaye li mu def moom demaguma ci de Serigne bi li mu la defal dani li mu nu defal mën rabbi bi noohin wa bi ibrahima lefir hunubi wa kini rajima gisal mu tàmbalee rabbi gis nga rabbi bari na ci alxuraan lool rabbi ji mu wax yaa rabbi la ci jublu ndax lori way wi moo tax mu ak yaar ñu daaw bi yaa rabbi nekkul woon yaa rabbi la woon way wi ëpp mu dindi yaay mu def kellim gi def mu yaat mu def yaa rabbi way wi ëpp mu dis arafu ni daaw bi mu def rabbi rek mu tàmbalee ko xasi dëgg nag waaye yow mii firi da nga naan rabbi yow sama borom ndax yaa rabbi la bëgg yaa rabbi ji lori way wee tax mu dindi yaay mu ta selli muy bii ja yaa gi wuppi ji laa wax ba tey way wi ëpp mu dagg yaa gi nga xëy moo koy woo way wi door a yem nag arool bi jekk mu bàyyi ko noonu mu ni koy firi nag war naa xam ni yaa nga ca kanam yaa ngi ci ginnaaw ak lii fu ko dox mu ni rabbi yow sama borom ñu ne waaw lu tax sëriñ bi ni rabbi te néewul yaa allahu almalik qudus salam mu'min muhaymin jabbar mutakabbir khalif bari musawwir khabar khairu abdullah fata alim ba mu bari ba wi téeméer tur yu manqué benn te mu tànnu rabbi sax fekkunu ko ci juróom-ñeent fukk boobu ak juróom-ñeent ana lu tax sëriñ bi def noonu mu ni damaa fekk sëriñ bi damaa fekk yàlla wax ci téere bi ne wala a'udhu bi rabbin naasi maliki naasi ilahi naasi muy ñett yoo xam ne lépp yàlla lay joxañ waaye bokkul nu mu joxañe yàlla ndax rabbu naasi mooy kii téyeb liir ci biirum ndeyam ndey yi sëgg ko siggi ndey ji di lekk ka naan ndey ji nelaw ko jóg di def yéenoo ko dox di liggéey te liir bi du gaañu kooku rabbu naasi ko tëy ñeewante ko tërbiye ko téye ko ci latiif muy téeméer ñaar ba juróom-ñeent di arafi bismillah rahmaan rahim boo ko dàqee mu jël ci jaami joxañ la téeméeri saar yi ak fukk ak ñeent boo dàqee jaami mu jël ci bismillah rahmaan rahim jox la sirrul basmalati boo ko dàqee mu dellu ci ismu zaatil aqihi boo ko dàqee mu jël ci huwa damiru sani mu dàq ko delloo jóge ci rabbi mënu ma ko fee leeral waaye daala ko junj noonu rek moo tax sëriñ bi dale ci rabbi bi nooyin mu ni rabbi yow sama borom bi nooyin maa ngi lay ñaan ko ñu nangu bu yàgg ci barkim nuuf ndax man fi ma jëm dafa sori ñi ma àndal dafa bari lu bari laa bëgg li ma am li muy rëy dama koo xeeb damaa bëgg a boob li nuuyin am dolli ci moo tax dinaa ñaanaale ci barkim nuuyin mu ne rabbi yow sama borom bi nuuyin maa ngi lay ñaan ci daraja yi yonent yàlla nuuh waaye nag ñaanu ma la ci jikko yi yonent yàlla nuuh déggal wax ji de maa ngi lay ñaan ci barkim nuuhun waaye nag ñaanu ma la ci jikko yi nuuhun ndax gis nuuhun ku màgg la ab yonent la ci ulul asmi la bokk ku muñ la ku jàmbaare la ku liggéey la ku yàlla gërëm la waaye nag muñam nga daa aman fu mu yem ndax rabbi laa tazar ala al-ardi min al-kaafiriina dayyaara innaka in tazarhum yadillu ibaadaka wala yalidu ila fajiran kafaara kon rabbi nuuhin bokkut ak rabbi Seyxul Xadim rabbi nuuhin joojee ngir alal jaamam yi la rabbi Sëriñ Tuubaa yi ngir defar ay taalibeem la kon bokkul mu ni rabbi yow sama borom bi nuuhin maa ngi lay ñaan ci barkeb nuuhin ci daraja yonentam nga waaye ñaanuma ko nag ci jikkoy fayam tooja wa bi ibrahima te maa ngi ñaan ci barke ibrahima mu ni ixfir jéggalal lii ñeel ma unu bi samay bakkaar wax fi ni tegal ma rajima saytaane bu ñu rëbb gi xanaa ñaarangoogu mu ni wakon bi Muusa wa bi jaayi Isa waaqi yeni dunya wa uxra buusa wa bi muhammada rasulillah mu ne ma ko nekkal waaxi yéen yi nga may musal gis nga waxun ji biiru lamar la anta ji nga xëy moom la fi nëpp mooy fay ji di mag ma toll ni yàlla waaxi yéen yi ci ca kanam nag mooy mëppalum bii mi li ci def jum lay listiraat la jum roob ci diggante bi mu ne ma ko nekkal yow yàlla waaxi yéen yi nga di ma musal dunya adduna wa uxra ak àllaaxira
puusaa ci ay wañ ko mooy naqaru biir woo xam ne day ànd ak njàqar yu dul faju ba mukk na nga ma ci musal bi Muusaa ci daraje Muusaa wa bi jaay Isaa ak ci daraje Isaa mën nag wa bi Muhammad rasulillahi ak ci barkeb sayidina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kay dawul yàlla la xalli yàlla nekk ci moom xayru salawaatillahi ngeen ji xiiwali sunu borom déggal ni sëriñ bi waxe gis nga kat yonente bi dañu tawasulu bi jaayi fa inna jaayi inda rabbi azimu na ngeen jokk ci sama daraja lu màgg ci yàlla gisal nag sëriñ bi moom tàmbalee ci suuf jëm kaw neeku yéeg nag liñ ci miin doo dale ca bànqaas da ngay dale ci peer bi jëm kaw xam naa ni nuuhun baax na lool ibrahima baax na lool muusa baax na lool isa baax na lool waaye nag kat foo leen nattee ci muhammad duñu fa doon dara lu may ab ci boor rek kon nag ca muhammad laa jëm ci ñoom laay jaar sukkandiku ci seenus mbaax nag yegg ca borom baax bu rëy gën nag mu defal ma li ma bëgg moo tax mu dale ci ñoom jëm ca moom te noonu defee na fi nu mu daawul defee sëriñ bi bu daa wax ci xasida day dale ci sayidna muhammad door na tudd ci moom ndax gis nga boo demee ci sindidi yàllaahu bil mustafa la wax sindidi yàlla wa bi xalilika ibrahima yàllaahu ndax xasida ga da koo teg ci ismu saadil haqiqi def naa ci benn band boo xam ni leeral naa ca tuuti leeralu ma jël sax lu bari waaye leeral naa ca tuuti waaye jëfandikoo wul nii mu jëfandikoo foofa ndax kële ci ismu saadil la ko teg kii nag mu teg ko ci asmaul mufaddilina moo tax ginnaaw dafa jaar ci tur yu bari ba lim ci juróom-benn bu ko juróom-benn ci xasida gi moo tax mu tàmbalee ci ñi gën a néew daraja ci ulul azmi ba ñeent ñi jeex mu ñëw ci sayidna muhammad muy kam dus mi mu tëj ñaan gi nag dugg nag di teg rek fajub aajo moo tax mu ni wa bi muhammad rasulillahi gis nga boobu muhammad te baa bi xam nga baa arafu jar la baax liñ ci miinam mooy baat boo ko fekk dañu koy xasat maanaam dañu koy maas ci suuf mu ni wa bi muhammad maanaam maa laa yan sarif la du soppiku baat ka kawam boobu kenn du ko dindi waaye rasulillahi wan na la ni maas ka gi daraja yi muhammad moo ko bàyyi ci kaw ndax li ma nekk maa laa yan sarif waaye rasulillahi diñ ci naatal te maas ko ci suuf te naat day nuru man xóot ma ci ñeent yu jóge ci fukk loolu lay wan ni na kon wa bi muhammadin la war a na doon waaye li nga xam ni moom la liraab bi nugu moo ñu bàyyi ko ci maalaa yan sarif bu ñu koy liraab nasale ko rasulillahi jiñ ci naatal la moo tax mu maas ci suuf mu ne ñaan na ci sayyidina muhammad bi nga xam moo yonent yàlla muhammad mu ne alli yàlla nekk ci moom xayru salawaatillahi ngeen ci xiiwali yàlla suma alayhim topp yàlla nekk ci ñoom gis nga ñoom la njëkk a tudd waaye bi muy ñaan yonent bi la njëkk a ñaanal door a ñaan ñal ñooñu kon moo lay won tudd gi mu leen tudd teewul yonent bi moo leen ëpp daraja xasi dëgg ndax suma alayhim nag la wax dara tudd yonent bi ba noppi door ni alayhim nag mu ne li ab imaana qad saaba lislaama wa lisaana may ma gëm yàlla boo xëy dafa ànd ak lislaam ak rafetal liimaan ak lislaam ak lisaan waaw mooy aqawayi sunnatil waahid jooju muy jundi ci téere ba tasawadu sixaar maanaam tawhid ak ñaari mbokkam yi muy fiq ak tasawuf muy ñett yooyu muy liimaan ak lislaam ak lisaan mooy rafaxani ilal jinaani jiimu wali si waaye sa rajimu nee na liimaan ak lislaam ak lisaan ànd nañoo man ba kër yàlla te teqlu ko wunu fenn ndax li ñu bañ laalu ma ci lenn li ñuy digle lépp def naa ko li ñuy dogal lépp nangu naa ko mu ñaan nag ni bi hurmati siddiqi ci barke abubakar siddiq wal faaruuxi ak aji teqali ci dëggante dëgg ak fen mënul tax abubakar moo dëggu yonent bi nag am nañu baax ndax abubakar saddiq moom ku dëggu la yonent bi moo wax ne man araada an yara mayitan fawqa al-ardi falyanzur ila abi bakrin ku bëgg a xool ku dee te nekk ci kaw suuf di dox xoolal abubakar ñu ne ko lu tax loolu mu ni bëgg gi ma bëgg ak gëm gi ma gëm lekk na rasi ba mu ñor xom ba muy wax yàpp bu ñor di la xeeñ ñu ne gëm gu mag googu moom la Cheikh Ibrahima amee nag moo tax mu ëpp doole ñëpp ci Sëriñ Tuubaa mu ni kon abubakar saddiq moom laa jëkk a tudd wal faaruux yi ak aji teqali di dëgg ak fen Seydina Omar moom nga xam ni moom la ñu jëkk a tuddee ci kaw suuf amirul mu'minin ndax dafay koo xëy day teqali dëgg ak fen ba nga xam ne bu jaaree ci yoon sax seytaane du fa ñimee jaar ba ñetti fan ngir dëggub abubakar googu ngir dëggub Omar googu mu ni jot li maanaam jot yaa nga tabe li ñeel ma bi lixlaas ci sellal wa tawfiixi ak dëppoo jot nag am nañu bu ñu ko firee daa jot yàlla nga tabee maanaam def ko fii du maanaam du ay waaye sëriñ bi moom dañoo nangu ñaanam ba noppi moo tax doon yàlla nga tabee da nga naan tabee rek li ñeel ma bi lixlaas ci sellal wa tawfiixi ak dëppoo ngir mu ni bi aqi Ousmane ci aqi Ousmane aqi Nouri ni kay borom ñaari leer wa bi aliin ak ali walidi si tey ni kay bàyyi ñaari sët ya ab liya may ma bi duniyaaya ci sama adduna ma oxraaya ak sama alaxira an nuura ak leer wal hul wa ak kawe wal mafaaya ak daraja yu dul jekki mukk
sëriñ bi toppee noonu xasida ga ba def ci juróom-benn fukki bayit ak juróom-benn fukki tur ak juróom-benn mu tolloog wakiilu mu def ko ca muy turi ñu baax ñoo xam ni ñu yàlla jéggal lañu ñu yàlla dimbali lañu ñu yàlla defar lañu ba yàq wees ci ñoom mu ne ci barkem ñooñu laa jël ñaan ko ci seen barke boole ko barkeb Seydina Muhammad te boole ci saabaan yi ak ñi nga xam ni ñoo ko dar muy ñuy ulul as mi ñi nga xëy ñooy sang yi ko dar ci yonent yi ne ci barkem ñooñu boo jàngee xasida gi rek barke bi dugg la sa aajo fajul mu ne xasida la boo xëy buy defar taalibe mu ne labraar yooyu nag indi labraar la fi lii yéen a ma adreka maa lii yoon a kitaabun marquumun yashaduhu al-muqarrabuuna ne loolu ci alxuraan junj moo tax mu wax ko mu ni téere boobu ma tudd nag muy alxuraan moomu ma tuddoon nag sëriñ bi ni akrim bihi min kitaabin qad safaahin lan fa anqasa sahba turran min xabawaati wa huwa alkitaabu allazi laa rayba fiihi hudan li kulli man yattaqi naaran li daahaati wa huwa alhuda wa siraatul mustaqim lana fa kullu man haazahu laka shaqawaati huwa sifaahu li ahli daa'i kullihim ينجي سوي الحقل من غي وآفات ومن يرم وصلة لله منصرفا عنه فقد فاته قبل الوشالات هو السبيل الذي لا فيه من عوج لمن يسير إلى المهد رقبات أمر ونهي ووعد والوهيد معا قد أثبتت فيه إرشادا لغيرات فمن يدم قصد وجه الله خدمته فإنه سوف يسعى بالعطيات ومن يكن في جميع الدهر مختصما به فذلك من أهل الولايات فإنه الغروة الوسطى فممسكها قد يفوز لدى المولى بالجنات ومن يلازمه في دنياه جادله يوم القيامة بالبشرى وقبطات فموعني نعم الكتاب الذي قد جاءنا نعم الكتاب الذي قد جاءنا من رب العزة نعم الذي جاءنا من استدلال به وقادنا من غرور للفضيلات فننصرف إلى ما نحن بصدده bam bayit yooyu tay na ma jekki di ko firi ndax mooy dama waxal rek ci addis bi moom la sëriñ bi dëggal ci bayit bi jëkk xasida yow moom la ci doon mu jublu nag ci li nga xam moom tax a jóg muy sëriñ Touba waxtaan bi yépp mooy wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin ak hasiba naasu an yaqulu amanna wa hum la yuftanun kon ñaari aay yooyu ci lañu war a waxtaan loolu moo tax a jóg nag kooku mooy jaari bakkan li nga xam ne moom la sëriñ bi wax ni bistu wajaahatu sinina wahdi di wàcc man kafaruhu sul jaati bistu jaayante naa adduna ak li ci biiram daaluma ci dara wajaahatu te jiyaar naa sinina at yu bari wahdi man dong li wàcc man ngir jëmmi nga xëy kafaruhu wet ne ko sul jaati boroomu kéefar nee na jëmmi yàlla tax na ma jiyaar at yu bari te man dong kenn fekku ma jëf ne bi ma yàlla fay gi ma fay bu mel noonu daa koy wéete kenn du ma ca fekk mu ni jiyaar jooju nag bind naa ko ci benn téere bu ñuy wax uqal bu kaaw ma ngay wax ci téere ba naa qawmun tariqatuhum takfil murida asan min al maridi wa anwa al xururaati tariquhum qasdu waj ilahi duna awan ma al usul lati tanfiru awnaati min tawbatin quddimat xawfin rajan mahuhu iktaaruhu sin dawaman bil qanaati wasudu fi kulli fanin baduhu wara'un ma tawakkuli sabrun kulla saati jihaad nafsin wa sukrun bil qada'i ridan takul tifati ila alil barriyati ba xasida ga jeex ci juróom-ñaar fukki way ak juróom-ñett tolloog xakiimu boobu yàlla nëbb ci mbootum saar yi nga xam ne dañuy dale ci ay livram re ak yu demee noonu nga xam ne ismullahi la som la denc foofu mu ni secret boobu la doxale xasida boobu ne boo ko jàngee mel nga ni ku jàng alxuraan moom ukkal bu taw mu wax ci xasida ga ni yaa di nafsu mooy koo xam ni kii da ngay tegu ci yoon wi nga xam ne mën naa musal ab taalibe ci lor ak ci wari saytaane neen da nga jublu jëmbi yàlla te doo jublu bànneex ànd ak li nga xam ni mooy cosaanu sell li te mooy liimaan nee na nga tuub boo xam ne da ngaa jiital ak ragal yàlla yaakaar yàlla nee na sori baril fay jàqare loolu ngir bañ a naagu doylu nag ba nga xam yàlla rek doy na la nga dëddul lépp loo xëy day jeex sàmm nee na wakiilu muñ lépp waxtu jiyaar rek sa bakkan ba not ko sant ci dogalu bu yàlla gërëm yàlla ci lépp lu mu def bàyyee geestu mbirum bindeef yi nee na ku def loolu ba mu jeex ci benn bu ci nekk te na ma koy tase nee na kooka moo war a nekk xaadim rasul tawbatun sabrun summa sukrun rajaawu xawfu sudin tawakkulun warijaawu la wax mu ne kenn du mën a nekk xaadim rasul nag nda rek da ngaa matal mboolem yi nga xam ni mooy bagage yoon boobu te mooy da ngay am bala ngaa am turwa da nga koy am gu mat ci lu feeñ ak ci lu nëbbu ci dundug àdduna gi ak ci dundug àllaaxira ga
moo tax sëriñ bi wax ni raama rasulullahi jooju ma waxan moo tax mu wax ko mu ni sëriñ bi ne kenn du mën a nekk xaadim rasul te matuloo sart yi ne sart yooyu nag xam-xam la boo xam ne xam-xam bu ñu nëbb la mooy xilmul maknuun bi nga xam ni moo tax mën a xalamtanil xayba atta surtu muntabihan antal xalimu lasi allamta yallaahu te yàlla ne xilmul xay bi kenn du ko jigéen laa yaxlamul xayba illa allaahu mu ne yàlla ne kenn xamul kumpa kurul man sëriñ bi nag xalamtanil xayba atta kunta muntabihan kumpa moom mu ngi umbal li kenn du ko laal xamal nga ma ko moo tax ma ne jaar yeew maa yaakaaru yàlla la mu ne allamtani xamal nga ma alxayba kumpa atta surtu ba mujj naa muntabihan may aji yeewu anta yow yàlla alalimu yaay aji xam de da si ja nga xëy ne xalamta xamal nga ma yàllaahu yow yàlla mu ne nag faltaqini istaasirin wajaba kitmaanuha yaa man yuriinu ajaba mu ne nang ma fegal nag feeñal secret boo xëy nëbbu ko dafa war yow mi nga xëy yaa ma woon kiimaan yi ndax kumpa nga doon umbal nu woo ko wax kenn xamal nga ma ko kon yàlla nag ma dimbalee li ma xam ci sa secret lépp ma bañ koo wax mu ni boobu xam-xam mooy xam-xam bu nëbbu bi nga xam ni moom la yonent bi di junj yonent bi junj na ko ci hadis mu ni inna min al hilmi ka ayatil maknun la yahlamuhu ila ahlul mahrifati billahi taala bi sa nataxu bihi lam yajhalu ila ahlul ixtiraari billahi taala fala tanfuru aliman ataahu laahu hilma wa innahu lam yanfuru ina ataahu ilayhi is ataahu iyaahu mu ni bu ne nee na xam-xam bi nga xëy bu ñu nëbb la ne dafa am ci xeeti xam-xam yoo xëy ne xam-xam bu ñu doxañ na nëbb ko kenn du ko xam ku dul koo xëy ne ku xam yàlla la ne ko xam yàlla mooy koo xëy boo ko taajee aw jiwu mu xam ñaata sono cay ñor ëllëg ak yaatu feppa cay booy ne ko mooy xam xilmul maknuun boobu nee na kenn du mën a réere loola nag ku dul ku yàlla natt ci yow ku yàlla nar ci yow nga waru nee na ka nga xëy yàlla xamal la ko xilmul maknuun boobu nee na ku yàlla nar nga waru yaay doon ku ko xeeb nee na kon bu leen xeeb borom xam-xam boo xëy ne xam-xam xaarif la ndax yàlla xeebu ko ba mu koy xamal boppam yonent bi ne ni inna min xiyaari ummati xawman yadhakuuna min siati rahmatillahi wa yabkuuna min xawfi hasaabihi abdaanuhum fi l ardi wa qulubuhum fi samaayi arwaahum fi dunya wa huquluhum fi l axirati yatamassuuna bi sakirati wa yataxarrabuuna bil wasilati mu ni yonent bi dafa wax ci hadis mu ni am na ci sama xeet bi ay tànneef yoo xam ni aw nit lañu dañ leen tudde ñuy ree ngir yaatu yërmande yàlla ja léeg-léeg ñu jooy ngir ragal mbugalu yàlla ñooñu seen yaram yi mi ngi ci kaw suuf di dox waaye seen xol ya mu nga ci kaw asamaan seen ruu yi mi ngi fii ci àdduna waaye seen xel ya mu nga ci àllaaxira bu ñuy dox dañuy teey te dañuy yaru dañuy jigéen yàlla ci jokk ci jëf gi rafet nee ñooñee sëriñ bi ni ñooñee ca laa bokk man te da ngay lewet te da ngay doon ko am xam-xam te da ngay doon koo xam ne da ngay ñeewante bindeef yi te da ngay doon koo xam ni kii da ngay sàmmonte yoon ndax yàlla ne innama yaxsha min ibaadihi al-ulamaa mooy ña nga xam ne fàtte nañu bépp coono nag mu ne sëriñ bi nag kenn du mën a nekk xaadim rasul rek da ngaa fàtte am nooflaay ci dara doo noppalu ci dara ci lu dul yàlla maanaam doo jaamu yàlla ba nga xam ne sonn nga ci te it doo dem ba yëg ab coono ci sa yaram yaam doo ci yëg coono mukk ndax yàlla mi nga gëm yàlla du nga doyloo moo tax jaamu gi day neex ci sa xol ba doo ci sonn da ngay sawar ngir taarub yàlla ba la feeñu taar boobee mooy tax nga amuk dal nit tekk ci yàlla ne doo gis dara lu dul yàlla yàlla rek ngay xool ci lépp lépp lu mu doon boo jeg gisee dara lu dul yàlla ne kooku bàkkaar bu rëy lañu ko jàppe fi ñoom lu am yàlla la ñu koy jiiñ li yàlla rek te duñu def dara loo xëy lu yàlla tere la dañuy saxoo teewal yàlla ci seeni xol ak ci seeni xel nee na di xalaat yàlla bu ñu toll nee na loolu mooy tuubu musaahidiina kooku mooy juróom-ñaari li martaba ya nga xam ni kenn du mën a nekk xaadim rasul te nekk foofa jàll jëm kaw moo li ñu tuddee ay bàkkaar fi ñu jigee yàlla mu ne nag loolu kenn du ko mën a am ndax da ngaa am xam-xam bu wér ci matal kóllëre da ngay matal kóllëre sa yàlla ragal yàlla bi ngay ragal yàlla day nekk ci sa xol bu gaaw a gaaw teewal màggug yàlla ci sa xol teewal kowe ga ci sa xol teelal taar ba ci sa xol ne taaru bi yàlla di feeñ ci sa xol moo lay sawarloo sawar googa mooy tax nga jublu ci yàlla ñooñu la yàlla naa allah inna awliya allahi laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun ñooñu nga xëy yàlla du leen a feeñu ca màggam ga ba tax ñu ragal ko mu feeñu leen ca taaram ba tax ñu sawar ci liggéeyal ko ne ñaar yooyu ñoo koy jàjju nag moo tax mu sawar nag jëm ci yàlla ngir taar ba muy gis mu nekk ca kanamam di ko soññ nee na mu ragal yàlla it ndax jalaal ba mu xëy da koo gis muy màggu yàlla bi ne ñaar yooyu ñoo koy ba ma nag mu jëm ci yàlla mu dox te du taxaw mukk waaw kenn du mën a yegg ci xam-xam boobu nag ndare da ngaa làq adduna ci sa ginnaaw bañ koo geesu te da ngay am ñaari xam-xamu fiq ak xam-xamu haqiqa
du julli yu bari du koor bu bari du aj lu bari dara lu bokk ci dënn ba mooy lan mbëggeel gu tar gëm mu bëgg ndax almarhu mahaman ahabba bëgg gëm bëgg yonent bi mu dëgg loola rek moo ko may mu gën suñu bindu Seex Ibra it bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa mu dëgg moo ko may mu ëpp doole murid yëpp ba sëriñ bi rafaatale ko sirru la ilaha illallah am lu ma ci ci ñetti leer yi nuurul hidaayati ak nuurul hinaayati ak nuurul diraayati mu ñetti leer yi koo ci topp mën naa jeexal guddi bi doo jot fa mu yem kon sëriñ bi kooku nga gërëm ku mat a gërëm la ma ne Sëriñ Tuubaa kooku nga xam ni mooy Xaadimu Rasuul kenn du ko mën a nekk te la ko xam-xamu fiq ndax xam-xamu fiq xam-xam la boo xam ni bu ñuy jëriñoo la mu jóge ci xam-xamu yonent yi kenn du mën a suubu jëm ci yàlla te andu la xam-xamu fiq waaye xam-xamu fiq kese bi du tax nga mën a am dara ci yàlla te amoo xam-xamu tasawuf xam-xamu fiq boobu ci la ñu lay nattu seet la ci nga di jullit ñu seet la ci ngay kuy sellal ñu seet la ci ngay ku maandu ñu seet la ci ngay kuy jaamu ñu seet la ci ngay ku sóobu ci yàlla ñu seet la ci ngay ku sàmm boo sàmmoo ba noppi nag sàmm moomu ci la ñuy seet ba xam di nga mën a nekk Xaadimu Rasuulam déet doona googu ka sax matagoo ci saxub candidat di Sëriñ Tuubaa moom jàll na ko muy xilmul musaada boobu bu jëkk bi mooy da ngay wattandiku lu araam lu feeñ ak lu nëbbu lépp lu araam da nga koy bàyyi boo bàyyee lu araam lu feeñ borom fekk ñoom dañuy dal d'accord ni kooku de ko sàmm la ci seede buñ ne diw mësuñoo gis mu def lu araam mësuñoo gis mu wax lu araam buñ dee tànn seede deeñu ko ca mën a tànn ci fépp waaye taxagul nag aqiiqa moom nungu mu mat seede fa ñoom ñaareel ba bu fekk dafay sàmm ñi yiw ña mooy mu ragal yàlla ba bàyyi lépp lu lënd def maa yuriibuka illaa maa laa yuriibuka yonent bi ne bàyyi lépp looy sikki sàkka jëm ci la nga sikki sàkkawul lu ñu naa dagan naag dëgganul lu ñu naa baax naag baaxul ba ko njéem bëgg ngaa nekk koo xëy da ngaa sàmm kooku mooy xaajum ñaareel ba ñu ne kooku sàmm na waaye sàmm waaju baax rek la taxul mu mën a nekk Xaadimu Rasuul du mën a doon sax candidat boobu ñu seet ñetteel ba ñu ni mu sàmm fu ragal yàlla kooku day bàyyi lu lew ngir ragal a dugg ci lu araam moo tax sëriñ bi ni butéel bu mu fekkiwul ba ñu koy tëj du ko tijji mukk ngir sàmm ko moom sëriñ Tuubaa mos a tijji butéel boobu waaye fekkiwul ba ñu koy tëj ngir sàmm gaa tax bu dee nun nag liminaat bu ñu indi rek nu naan te xamul loolu la kon kooka mënunoo mel ni moom sëriñ bi ni yonent bi ne laa yakunu rajulu min al muttaqina hatta yadaha ma la basa bihi maxaafatan mimma bihi basun ni nit du nekk ku ragal yàlla mukk fekk daa fekk lu ko wóor ni dagan na mu bàyyi ko fa ngir ragal a dugg ci lu ko wóor ni dagan na mu ni kooku ay mbir la yoo xam ni ragal yàlla lay doon bu tukkee ci kumpa boo ko yàlla dala koo jagleela nee na nga sàmm nag bàyyi lépp lu lën nee na sàmm ñeenteel gi mooy nga bàyyi lépp luy bànneex ngir ragal sa cawarte yëngu ba xiir la ci bakkan yëngu ba xiir la ci def loo tere nee na moo tax sëriñ bi ndox mu sedd sañu koo naan lem wu neex sañu koo naan nelaw sañu koo def ndax mart ba bi mu gàddoo tax sëriñ bi nee na koo xëy ne man nga ne xureet nelaw rek mënu laa nekk Xaadimu Rasuul dàq nañ la ba yàgg lu ñu tere it doo ko jige doo jige it fu ñu koy defee te nee na it da ngay nekk ku rafet njort nag kii nekk Xaadimu Rasuul da ngay rafet njort nee na boo fekkee ni ka nga xam ne dafa jóge ca baar ba ak ka jóge ca jàkka ja waral nga njort ci ñoom ci sa wàllu bopp defe ne yaa leen gën rek nee na yàlla dàqal la doo nekk Xaadimu Rasuul moo tax mu ni isyaqsibuuna al muridina saadaati mu ne ulaayika al xawmu laa yasqa jalisuhum isyaqsibuuna al muridina saadaati ulaayika al xawmu ñooñu nit waxuma nitu caaxaan nit kooku mu ni laa yasqa texee di jalisuhum aji jekkaale ñoom ñu ne lu tax mu ni is ngir yekk si boona dinañu fàggul saadaati texe yu bari lil muridina ñeel taalibe ya wala nga ni is ngir yekk si boona dinañu fàggul al muridina taalibe ya saadaati ay texe yu bari mu ni nit ku mel noonu day ku toog ak moom sax doo texee ni Sëriñ Tuubaa nee na man ku toog ak man daa nga toog ak sama toog doo ma jëfal woon dara sax toog yéen man ki paar rek tax na sa dem sa war a araam na sax nee na du yow nag mën a nee na ñeenteel ba mooy sàmm siddiqiina ya ña nga xëy dañoo dëggu mooy ña nga xam ne dañuy wattandiku lépp lu dul yàlla ngir ragal seen saa su dem ci seenu dund te fekku leen ci liggéeyal yàlla liggéey ba gën a tedd nee na képp koo xam ni kii mas ngaa am genn noo goo xam ni fekku la ci liggéeyal yàlla dañ lay dàq doo mën a nekk Xaadimu Rasuul
waxuma mooy yàlla de genn noogoo xëy ne balaa fekkan nga toog ni naa noppalu rek dàq nañ la mën laa nekk xaadim rasul kii nekk xaadim rasul lay doon koo xëy ne genn noo mosu koo am gudul moom ba mu koy nooy fekk na ci mi ngi liggéeyal yàlla waaye bu fekkee am na genn noogoo ne xanaa xaat ndi ko noppali ko rek dàq nañ la yow mën laa nekk xaadim rasul te ginnaaw ngay nekk dañu lay dimbali mu ni day doon koo xam ni itam dafa dëggu ci li mu nekk bàyyi ga mu bàyyi lu araam topp la nga xam ni mooy la ñu ko digal nee na dañu koy seet ci fiq nag nee na seede googu ñu nangu ci fiq du tax ñu nangu ko ci xaqiqa ndax innama yaxsha min ibadihi al-ulamaa yàlla ne borom xam-xam ya ñooy ragal loo nit ña yàlla borom xam-xam yooyu nag mooy fiq bu ànd ak tasu te nga doxal ko ba sart ya mat ba yàlla jox la may ga ndax fiq xam-xam bu seetlu la xam-xam bu tedd la bu sell la ne bu ñuy jëriñoo la waaye ñu ngi ko jëlee ci xam-xam yi yonent yi nee na xam-xam la bu dëkkaale xam-xamu àllaaxira nee na xam-xam yooyu nekk ñaar xam-xamu adduna ak bu àllaaxira xam-xamu adduna bi mooy fiq xam-xamu àllaaxira bi mooy tasawuf nee na bi nga xam ne dañu ko sant ci jëf yi mi ngi jukkee ci jikko yu rafet yi li nga xam dañu ko ŋàññi ci jëf yi ñu ngi jógee ci jikko yu ñaaw yi ne bala nga mat candidat ci Xaadimu Rasuul nag jikko yu rafet day nekk ci yow nga takkoo ko jikko yu ñaaw yi nga génn ci te mooy maqaama yooyu ma doon bind naa maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muqayyabatun fal taqra an suuratan nañ mi muy juróom-ñeenti jéego yoo xam ne da nga koy dox doxee mu rafet jëm ci yàlla juróom-ñeenti jéego yooyu nag benn boo ci soox rek ñu dàq la doo nekk Xaadimu Rasuul mukk juróom-ñeenti jéego yooyu nag xam naa du fi mën a dox ndax benn jéego sax xëyul fii dinaa ci indi tuuti rek waaye juróom-ñeenti jéego yooyu xëyul fii juróom yi sax xëju fi ñaari sax xëju fi benn bi sax xëju fi danaa dañ ciy laal tuuti rek nga xam ne Sëriñ Tuubaa amul morom wax la ne nag Sëriñ Tuubaa lii la jëf moo tax mu sañ di wax lii mu wax ku waxul ku deful lii mu def nag mënu laa wax lii mu wax ndax amoo li mu am ci yàlla mu ni jëf la yoo xam ne mus na ci àllaaxira la jëf bi mos a ci àllaaxira da nga koy jëf ba mu jeex tàkk jëf bi joxay day lore ci àllaaxira da nga ko fay bàyyi boo xëy ne bu ñu dogu la ndax jëf yi nga xëy day lore ci àllaaxira mi ngi tàmbalee fii ci àdduna jëm àllaaxira te ci cër yi lay aju ak ci xol bi moo tax sëñ bi di tàgg di tudd xol di ko tudd ci téere boobu ñuy wax Matlabu Sifaa yi maanaam tudd na ci xol ndax xol lu kowe la xol lu màgg la xol mooy nit moo tax sëriñ bi ba muy wax mu wax ci affaire yi xol mu ne xam-xam boobu nag aw yoon la waxee mooy jëm àllaaxira mu ngi jóge ci fiq boobu xam-xam bu ñu jànglee la muy ñaari xaaj benn xaaj bi ñu tuddee ko xilmul mukaasaba xaaj bi ñu tuddee ko xilmul muhaamala benn bi xam-xamu kapp la ñu won la fii yàlla ya xam-xam bi ci def xam-xam bu ñuy jëf la da nga ko bii da nga koy liggéey bii nag yàlla da lay baaxee ubbi la fii nga gis ko muy xam-xamu baatin te da ngay xam say ba mu jeex tàkk jëfee ko ba noppi xam ba ñu ubbi la ko nag nga door a mat sëriñ la sëriñ bi